bismillah am koo xam ne moom nee da doon sàkku ak leeral ci nit koo xam ne moom léegi dafa jënd ci ab bërëb boo xam ne moo ko moom ni ki pàkk wala sax léegi bi nga ko jëndee moom ko nag mu doon foo xam ne day taa bërëbu ndox la léegi muy sëkk ba nga xam ne léegi dootu taati waaye bu ko sëkkee moom bu du taati moom wóoru na ko ne day dem ci ñee mu dendal wala ci kër yee foofu la ndox may dem ñooy taa te ñooy dawuñu taa muy laaj ndax moom sañ naa sëkk këram ngir ne moo ko moom ndax loolu sañ na ko ak fekkee sañu ko itam lu mu war a def muy saa koy leeral wala ba doon ñoo xam ne itam bërëb bi ñu nekk moom ab bërëb la muy ab koñ la ci misaal boo xam ñoo fi dëkk waaye foofu lay taa ndax sañ nañoo dajale seen doole jënd lu bari sëkk ko ndox mi bu demaatee ci ñeneen dendal ñu taa itam ñoo xam wala déet muy sàkku leeral waaw loolu da xam nga moom nit ki bu dee moomu bërëb moom sañ na koo defar waaye bu dee da ngay defar sa kër gi nag yow boo ko defee ba mu baax nga lor kenn wala nga lor ñeneen nag moom loolu ab jullit da ko war a moytu ndax dañuy wax ne njariñ ak yàqu-yàqu buñ dajee moytu yàqu-yàqu ba lañuy war a jiital ci fexee am njariñ li mooy jalbul maslaha muqaddamun ala daf'ul mafsada muqaddamun ala jalbil maslaha noonu ñu ko waxee mooy dàq lépp luy jur lor moom lañuy gën a yittewoo islam moom la jiital ci fexee ci njariñ kon te ñaare li gën a bari ki nga xam ne léegi am na bërëb buy taa da nga koy sëkke ba nga xam ne dana weesoo taa ba noonu ma ko waxee noonu ma ko laajee moom loolu ñaare xaalis bu bari dana ko def boo xam ne ko koy def bu ko mënee dëgg war naa mën a amaat feneen foo xam ne du taa wala boog bu ko defee ree du yàqal ñeneen waaw te nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne laa darara wala dirara ab jul sëñta loru waaye sëñta lor moo kom jullitam te ginnaaw sa nit ki këru boppam gi nga xam ne moo ko moo boppam sax mu fekkoon ne dafay gas ci biir këram gi loo xam ne boo gasee dana yàqal mbirum jàmm bi mu dendal wala mu yàqal ki dendal du ko sañ ak li bi doon ci këram ginnaaw bu ko nar a jural lor moromam rek dëkkanoom dañ koy tere kon mooy yu mel noonu lu mat a moytu la ab jullit naa jëriñu rek loraale sam ñeen seen yoon niwu ci loolu ab jullit sañu ko loolu daal moom na ko moytu bu mu ko def bu dee ñu nar a def yéen nañ ko jàpp am nattu rek waaye nag waaye nag fekkoon ne moom defar gi boo rëdd bu ñu defee moom amuñu doon wóor rek ñeent dañ ci loolu kon moom baax mën nañu wax waaye fekkee daal liñ laajee ñi nga xam ne moom ñoom buñ defaree seen bërëb bii wóor na leen ne bu ñu ko defee yow ndox mii fee day dem te loolu mi ngi am ñu ngi koy gis fii ci dëkk bi fu bari ñoo xam ne bu ñu defaree rek daanaka ñi seen kër di taakum ndox bi bëree bëri ñuy coono yu bëree bëri diw sàngam muñ dendal moo leen ko teg loolu moom kon ab jullit buy sàmm diineem ak buy bàyyi xel war na ko moytu ndax jóge taax yi daa diis te ab jullit daa diis te nit ki nag ab jullit dëgg nag bëgg a jariñu goo xam bu ko defee dana lor ñeen njariñ la waru koo jaral daa taggoon saxaaba yi ci ne yu'thiruuna alaa anfusihim walaw kaana bihim xasaasa dañuy ëffal muy dañuy bàyyee njariñ la ñeneen te fekk dootu ñoo gën a soxla sax dañ koy dana jaral bàyyee ko seen borom jullit mu jariñoo ko ñoom ñu toog di wolof di wax naan njariñ loo fekkee loolu moom daanaka boo ko seetee fi ko wolof di wax xëy na am na fu muy doon ki am na bërëb yoo xam ne mën naa bañ a du dëpp dëgg ruuxu islam wallahu taala kon daal yooyu daal lu ma tam moytu la lor jullit dafa xaraam te bëgg a jariñu nag njariñ loo xam ne yow boo ko defee wóor na leen da lor ñeent day lor tam leer naa ñoo moom ab jullit du ko sañ insha allah wallahu taala alam kon doy yooyu demee ne mooy laaj bi yàlla na suñu borom na moom lépp te dëppale ko dëggam waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin allahumma salli wa sallim wa baarik ala sayyidina wa mawlana muhammadin annabiyil ummi al habibil haali qadar al hasim al jaahi wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi adda ma hadita wa sanata ma hadita wa mida ma hadita